al mubarak weeru tedd woowu nga xam ne bu mu sànni di ñëw Serigne Touba ñi ko daan laaj dañ koy ñal ba weer wi ñëw ñuy wax naa gan gu sell gi ñëw na moom nga koy waajale wala sërul mawlid weer woowu ñëw nag tey kon ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim ne bu kenn xeeb sa kurus wala sa ñaan nanu maase ñaan mag yàlla dañuy Rasulullah barke Serigne Touba ak Cheikh Diall dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin te sun borom tëggal lu ci seytaane sëriñ bi nee ndigal li mu joxe mooy dollu yar bi ak tegini ab taalibe bu réeroon ku ñëw fii fi nga ko war a fekk nañ ko fi fekk ànd ab jeyante wét jëwante ànd waxante dëgg wét ndawante sëñ Bamba ko wax ne kullu suhbatin lillahi axiruhu alhamdulillahi wa kullu suhbatin xayrillahi axiruhu inna lillahi kon nan ànd jëm ci sëñ Tuubaa jëm yi tey day tax ñu daje fi taala ab safaal mi nga xam ne julli wut wóorut l'essence bu jóge ci sëñ Tuubaa la direct wax nañ ko waxati ko waaye fatiha yàqut ak julli sëñ Tuubaa ko ne boo ma noppee gis togg di indi sama kër di jox sama njaboot doy na la liggéey ba mu koy def ba sëñ Modou Moussa toxal ko sanc 39 Taïf mu sanc loo ko gerte 40 ba mu wàcceeb liggéey 50 la jël liggéey boobee moom sëñ Cheikh Fatim ak Cheikh Amdi Sekri Diall andi ko ci super ganaar ba mu ko tàmbale woon di dabal ajjuma mujj mu def ko ajjuma ak altane mu dénk ko Baye Ablaye Dieng mujj ko dégg Abdou Jamil Ñing ñu suspendre liggéey boobee di bub di xëpp Cheikh Mamadou Sa Mbacké maami sëñ Mbacké soxla maami sax sa borom ay Baye Khadim lenu sot di xawim ba jumaa ji taxawee nag sëriñ bi rek lañ koy jéem a tënk wante na mat ko muy cant bi ak gërëm bi ak soññee bi cant bi ci lépp wala luñ weesu maanaam baat bi defoon dafa dee waaw dafa dee waaw ama jot waaw sëriñ bi ne kàddu gi baat bi dafa dee ñu jot ñu ko kàddu yi waxtu bi dafa jot nee nañ liggéey ba mu àgg na te nee nañ liggéey bi àgg na te li ngeen fi wax doy na te nee nañ li ñu fi wax doy na kon liñ ciy dolli du bari kon suñu Cheikh Fatim ne li ñu fiy dolli du bari mooy kàddu soññee rek mooy kàddu yi soññee rek muy li sëriñ ba bëgg mooy la sëriñ Diall bëgg ñu fas yéenee sax ñu sos ci yéene sax waxuma ñu nekk ci tey ñu wax mu nekk ci tey bañ cee nekk ëllëg bañ cee nekk ba liggéey dañ ciy sax dak dañ ci sax dàq ni borom Touba diglee woon di borom Touba digle woon wa niyatul xayri wa niyatul xayri wa xawlul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul wa fi'lul xayri xayri nga yéene lu baax nga yéene lu baax di wax lu baax di wax lu baax di jëf lu baax di jëf lu baax wa mu laa samatul xayri te sax ca waaw ñu fàttali bi ñu fàttali ko it lu tax suñu borom lu tax suñu borom andi nu fii bind nu ak lu tax mu yéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lu tax borom Touba Xaadimu Rasuul waaye wàcc sow jant suñu borom lu tax mu bind nu moo ñu jàmm ko kon Abdoulahi rek la mën a doon li fi yéene yéen bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ay jullit te am makaarimul axlaaq loolu la sëriñ jël aw sa salam def ko ci nitam defar mag ñi kenn ku ne mu taxaw na mbooloo ñooñu defaroon nañ kuñ gërëm defaroon ko moom mii nag mu yàlla dafa defar mu dogal mu tot tànk tey nag doxalin mag mat sëkk yàlla lu ko ñaanal yàgg fi lool wér lool bàggale yéeneen ak naalam ci maam Cheikh Diall naaloon ak Cheikh Amdi naaloon ak naali boppam waaw booy suñu bëgg te waaye geesoo ko suñu si ginnaaw waaw ñu fekk li pas-pas yi fekk li jaayante yi ñu ngi sax bu baax waaye nañ ko sellal ndax buñ ko sellalul da ngay jëf ba noppi yàqaat jëf te loolu amul njëriñ ni ñu koy sellale mooy al adabul mardiya tegg li gërëm rek ba nga tàllu bi moo di tàllu bi rek ci gàttal alxuraan jàngale na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko sëriñ bi jàngale na ko Sëriñ Tuubaa ñoom ñi maam nga jàll ak Cheikh am ne Sëriñ Cheikh Fatou Sëriñ Diallo Sëriñ Diallo Sëriñ Diallo jàngal nañu waaw lii di ak rafetal ak ko jéggale ak ko muñ lu ci nekk suñu borom wax rek nee na inna allaha ma'a sabirin nee na allah yuhibbul muhsinin kon nag jéem a dimbali sëriñ bi ci muñ ak dal te xam ne li ñuy sàkku ji bu àndut ak muñ ak dal duñ ko mën a am wala yaasu billah te bëgg na ko am na benn soo boo xam ne ko mos a jàng danañ ko xam ne am na ñu koy xam jotaay bi ñu doon wax Jaafar ab jaamam da ko doon defar muy jàpp ci sa tool far sa tool gërëj ndox ma tis ca kawam mu xool ko ba di mer jàmb fàtt ko benn aay ci alxuraan ne ko yaa mawlaaya wal kaasimiinal xays alxuraan la ñuy wàññi ñu war na mer wal aafina linnaas
ak ñu jéggal ci nit ñi wallaahu yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na way rafetal yi ba mu ko ne war kaasiminal xays da ko ne kasabtu xays mu ne ko wal aafina anin naas mu ne ko afuutu anka mu ne ko wallaahu yuhibbul muhsinin waaw mu ne ko ishab barke sëñ Ba daal di koy jéggal ndeysaan kon nañ làmboo loolu ci liggéey bi bu ñu dem jëriñ ñuy soññ ah day doon kon ñooy kan li sëñ Cheikh laajoon la sëñ bi laajaat rek sëñ Cheikh ma koy kon ñooy kan noonu nan sax ci bëgg sëñ bi ñu am ko njariñoo di liggéey sëñ bi foo toll naa ñaanal leen ñu ah kon day mel ni defar bi daal di tëj wasalaamaaleykum ko tàlle loxo di leen ci liggéey